xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Mimi Touré donte moom mooy lu sabab problème bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko waaye nag li ni mel teewul mu daal di génn daal di défendre kii di Ousmane Sonko. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Mimi Touré ne daa am ak coalition bi nga xam ne dañ koo dippee Sonko dégage te ñu gën cee daal di ràññee Ardo Gningue ne ñooñee dañ koo jege woon ngir jéem a daal di bokk ci coalition Diomaye président waaye nag ne ci biir coalition boobee dafa daal di am ci ñi nga xam ne dañ doon yëkkati ay kàddu yu ñaaw a ñaaw di ko doon teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di neenal seen proposition boobee ñu amoon ngir jéem a rejoindre coalition bi ñu dippee Diomaye président ne lu leer ba am moom mooy que ne Diomaye président di akub coalition bu kenn doon présenté ci réewu Sénégal du n'importe qui moom mooy daal di dugg ci biir coalition bi ne ki nga xam ne day yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci ay autorité ak ay institution ci réewu Sénégal ne ñooñee duñ mës a daal di intégrer Diomaye président. si li ni mel nag kii di Mimi Touré tudd nommément kii di Ardo Gningue waaye nag Ardo Gningue lay daal di waxal te kookee actuellement nekkul ci réewu Sénégal daa daw daal di génn réew mi ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko bañ ko convoqué la dawoon daal di génn réewu Sénégal ba tey tegaatu fi ay tànkam. donc kii di Mimi Touré donte daal dinay bokk si lu sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko nekk di tongoo actuellement ci réewu Sénégal waaye loolee teewut mu génn daal di défendre premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di xamal Sénégalais yi que ne du nangu ñu koy wax lu ñaaw di intégrer coalition bi ñu dippee Diomaye président. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.